neexul. mais Vito. mon trésor maam a ngi noonu. amee na mu ngi ci préparation yi. maam mu ngi ci wàccaay. maam jekk na sax ngay wax kay ci bis bi nga xam ne. mu ngi jaay mu ngi ko ci woo mooy Zénith. di tombeeg le 29. ni nga defal Matar Diop war nga koo gis. waaw Matar Diop tubaarkàlla macha allah daf ma sagal. parce que xale yi bari nañ. li jëntiwul kenn maam Ndiaye rek moo ko ñor. te nee naa la nit bu la bëggee. da ngay fexe yow nga fay ko njukkal ko. te dama ko njukkal tubaarkàlla. maa ngi nii di dem Zénith. di wax waa Zénith yëpp ñu xaar ma. ambiance totale dina fa am. kaf dina fa am reetaan dina fa am dinañ gis beneen maam Ndiaye sama. mais nan la lay def le fait que mu influencé na ci Sénégal mu bàyyi ñëpp feebar bu nekk xëy na mu tànn la bokk ci ñi nga xam ne yaa war a dem jënd nan la la. waaw ma koy wax rek moom moo xam li tax mu tànn ma te yàlla bu yàlla tas yaakaaram. ak maam Ndiaye Savon l'international nee naa la réew mi nag ba mu fi génnee dara du fi def. maa ko téye tubaarikàlla macha allah xanaa ñu ko fa. waaye dem na Siri dem nga bëgg a dem léegi lu fi desati. dara du des. mais da ngaa wax lu am solo mooy maam fi mu toll nii nekkatoo maamu Sénégal maam international la te fi mu toll nii lii da koy firnde sax ndax bis bii di Zénith maanaam bu ñu tuddee Wally Seck tudd Pape Diop dañ ciy teg maam Ndiaye Savon nga nekk influenceur boo xam ne yaa mujjee ñëw gën a percé tey war a dem Zénith lan nga yóbbaale maam. waaw dañuy sant yàlla rek julli ci yonent bi sant suñu ñaari waajur may sant sama wasila bu baax bi Alaaji Fàllu Mbàkke Fàllu moom réew ma càmmi jàmbare bàyyi Sëriñ Abdou Karim ndax nee naa la lu coow li di bari bari moom la nee naa la moom rek laa yaakaar ndax nee naa la heure bu ma jaaxle bu ma nee Fàllaaw bi mu wuy si ma kon wax amul bal tàqu fëngal ci secret bi loolu dong la ndeysaan lépp sëñ Fallou lépp sëñ Fall rek ñu dem aéroport la tee nag comme yaa ngi waajal ko dañ lay topp rek ànd waa ñu dem aéroport mais coono bi coono tabaski bi maam nga boole ko war a demaale Zénith yàlla teral ñu sant yàlla bagage yi ñu indi woon lépp jeex kon sant yàlla rek la ñuy def julli ci yonent bi sant suñu ñaari waajur mais à tout moment réew mi mën na daanu xoolal buñ ko téye nag xoolal dañ koy bàyyi mu préparé ñu demoon mënut a ñàkk ay ca mbokk yi ñu ànd ak moom rek fas yéene dem ba aéroport gunge ko ana daam ana baay daam yëgal na waaw arrêtal ma taxi maama ngoog di tàggatoo cey maam mais tàggatoo ak sama waay mais tàggatoo ak sama waay war a dem fële nga xamante ni moo ci gën a fekk li nga xamante ni mooy Siri Diop waaw dimbali leen ma nag ngeen toppatoo ma ana nongo nongo xaj yi ñu tax may leen ma ba pare waaw Savon di nga nam sa turandoo nag kii ana daba ana fu ana fu laa wax Njallu mën nga dem boo xëyee nga xëy si fu nee na dina tëj L'international, Mame Ndiaye Savon. Réew mi xam naa la. maama ngi noonu mais bu leen jooy mais bu leen jooy ndam li par force la. ndeysaan gis nañ ko ci yow. ndeysaan ndam mais bu leen jooy xale yaa ngi tàggatoo ak maam mu war a dem Zénith dooleel waayam yegg ak jàmm. maam waay
merci beaucoup jërëjëf. dëgg la jërëjëf ça a frappé tous les Sénégalais. merci beaucoup jërëjëf mon frère. merci. mais ban sentiment nga am. soutenir sa frère Matar Diop suba tey. non mais Matar sama jumeau la. waaw loolu moom c'est très normal moom mu woote ma bàyyi yite yi moom. jaajëf Rich maa ngi ziar naka bàyyi. moom mu woote ma déplacé wu loolu c'est très normal loolu c'est le minimum. waaw jaajëf kon en direct sur Zénith. merci beaucoup incha allah waaw. jaajëf jaajëf. mais ça c'est monsieur Fall. maa ngi ziar mais naka mu. sant alhamdulilah. mais yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm. mais temps yaa ngi noppalu ko temps da ngaa leer noppalu. temps yi laa gën a sonn nag. mais Fall lu tax nga sonn. naka ah lu tax nga sonn. xanaa procédure consulaire yeeg administrative yi nga rek. dëgg de c'est très compliqué. c'est compliqué mais nag sant yàlla. mais sant yàlla la délégation est là. mais chapeau à toi aussi. parce que lépp def nga quoi. on est ensemble. gis nga. on est ensemble. madame Diop ma ngi lay gërëm on est déjà. ensemble. ñoo amiin amiin gis nga sant yàlla. ñoo far. mais félicitations. merci beaucoup. incha allah. kii du sama jigéen. ak a bëri doole. mais maam. ci loo ne. maa ngi dem. yaa ngi waajal voyage bi. maa ngi waajal. réew mi day daanu. leer na dégg naa ba ngay départ rek. créé nga embouteillage bu rëy biir Pikine. bilaay dëgg la. nga war a wàcc France nan la nar a demee. réew mi day daanu rek bu ñu wàccee incha allah. incha allah ñëpp xaar France. xam ne ñoo ngi ñëw. te réew mi dinañ ko daaneel à tout moment. incha allah incha allah kon rendez-vous à l'aéroport Charles de Gaulle ci kanam. waaw ci kanam incha allah jeex na incha allah.